mbokk yi nuyoo débat bu ma intéressé la itam. asalaamualeykum wa rahmatullah laay Mokhtar wala leneen loo cay teg gis nga des fois damay wax ni nit ñi dañuy fàtte ni nuyoo ñaan jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na nekk ci yow. moo tax am na sama gaa yoo xam ne soo leen ko waxee balaa ñu lay tontu dañ lay wax amiin ba pare door a tontu. yow ki la romb ñaanal la soo ko fayul sax yàlla bindal na ko ci yàlla. mais li indi wax ji mooy sama jàng nag soriwul waaye Ibra téere yi ma jot a jàng gisuma fenn fu ñu bindee ni yow ki nga xam rek nga war a nuyu. am de am na ñoo xam suñu la xamul duñu la nuyu déedéet. yow miy dox nga ne man ñii toog ci baa bi xamuma leen du ma leen nuyu nga romb leen rek ndogal dal la nga romb leen rek xëm nga romb leen rek am ko la song ku wérul par exemple wala nga romb rek xaj song la ñii suñu melee ni yow duñu la jàppale. moo tax nit man dama jàpp ni koo xamul sax war nga ko nuyu. soo duggee ci oto mu xam kalandoo wala car wala moyen de transport mais ne la salaamaaleykum suñ la fayee baax na suñ la fayul baax na mais du problème mu oto bii ma dugg xaw ma leen rek du ma nuyoo. chauffeur sax da nga ko war a nuyu waaw loolu mooy këfin ndax àdduna bi kat tabaarkàlla nuyoo nag damay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yow mi war moo xam fas nga war wala mbaam wala gëléem seen jamono jooju jamono ji da nga naan oto wala vélo yow mi war di daje koy dox yow yaa war a njëkk a nuyoo dafa am koy njëkk a def. yow mi war yaa war a njëkk nuyu kii dox yow miy dox yaa war a njëkk nuyu ki toog yéen nombre bi néew yéen a war a nuyu nombre bi ëpp maanaam su fekkee yow kase yaay dajee ñaari nit yow yaa leen war a nuyu su fekkee ñaar ngeen dajee ñetti nit yéen ñaar ñi yéen a war a njëkk nuyu mag xale itam moo war a njëkk nuyu mag waaye nag comme kii romb moo war a njëkk nuyu ki toog yow su dee mag nag yaa romb xale bu toog yow defal li la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bul lijjanti ndax maa ko mag ak damay xaar déedéet yow defal geste bi su fekkee xale bu ñu yar la nag moom dina jóg mais waroo def sa bopp ne en tout cas man maay mag duma ko nuyu tànk nuyu ma déedéet wala man kilifa laa foog nit ñi jóg nuyu ma yow nuyool rek waaw nuyool rek waaw. beneen bi ci des mooy jàmm sant dañ ko war a indiwaat am na ñoo xam ne yëfi paa lañ ko def mais nit ñi ndax ñu ngi jàmm sant Ibra jaay fa ku ne dem mais jàmm sant ci nga daan xam paak mii ci lu mu ne ndax am na ñoo xam ne li leen di metti wala ci lu ñu ne wala seen njaboot ci lu ñu ne tant que laajoo leen ko duñ la wax paak noo def naka sa yaram su fekkee dafa am lu koy metti mu ne man de wax maa ngi soog a xam fan yi sama tànk bi nga ko fi wala naka xale yi naka soxna si wala naka soxna yi ñu ne waaye ñu kër mais nga njëw nit ñi waa sa waaye nga dem mu dem wala jàmm sant dafa am solo. amaana nit ñi nag dañu naan la amuñu temps fi mais pour wax la ni nit ñi jàmm sant farataaluñ ko internet sax defe naa mos naa leen ko jàngal nga nit soo koy nuyu loo yàkkam wala su fekkee amoo temps bind message soo ko nee salaamaaleykum wala bonjour wala bonsoir wala salut balaa nga kaa wax dara laaj ko nu mu def mu tontu la nga laaj ko ndax nuyoo nag dafa am priorité. ça va comment tu vas par exemple je vais bien merci et toi nga ne ko maa ngi sant balaa nga kaa laaj leneen li ci biti laaj ko famille naka famille bi
su la waxee après su dee kuy jàngale nga ne naka étude yi su dee kuy liggéey na ko liggéey soo ci paree nag la nga bëgg a wax nga wax ko mais am na nit ñoo xam ne suñuy wax ak yow la leen intéressé ñoom lan lay sa na nga def loolu déedéet sànq bi may préparé waxtaan bi tombé nga envoyé un message di ñëw fii da nga ne ma pourtant fii nga jëm si mais gis nga message bi nga bind ni mu guddee mais loolu moo normal waaw mënoon nga ne waaw sëñ bi noo def maa ngi ci yoon maa ngi toll croisement Cambérène mais da nga ne ma asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi j'espère que maa ngi ziar j'espère que yaa ngi ci jàmm maa ngi toll croisement Cambérène ci ñaar ñoo xam ne seq nañ loolu donc loolu dafa mat a bàyyi xel mbokk yi